bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di nuyu mbokk groupe yëpp ak képp kuy dégg sunu kàddu ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. ñu fas yéene ànd ak yéen ci la ngeen sàkk woon ci waxtaan ci histoire boobu ñu wax te mu jaar ci diggante Qays ak Layla. lañ ci njëkk a wax rekk mooy histoire la bu neex boo xam ni daanaka la ñuy nettal ci histoire mbëggeel bu mel ni doo ko ciy gis bu amee siiwul comme ni di siiwee. boroom xam-xam yi yàgg cee wax ci seeni téere, nettalikat yi di ko nettali, sëriñ si di koy nettali seeni taalibe, bàyyi ak maam yi di koy nettali seeni doom ak seeni sët. waaye nag téere yi sax bind nañu ni Qays amul, parce que am na riwaayaat yoo xam ne wax nañ ni Qays amul, Majnun amul, histoire ba ñuy wax amul. waaye nag lu gën a wér mooy walla lu ëpp ci la téere yi indi mooy lu am la, Qays ku am la, Majnun it ku am la, te seen histoire it lu sax la comme ni ñuy nettalee comme ni ñuy saxalee histoire rab ki nga xamante ne moom mooy Antrata al Abasi ak ndaw sama bëggoon di Albata bintu Malik, ak ki nga xamante ne moom mooy Ibnu Zeydun ak Walaada bintu Mustakfi ba nga xamante ne moom la bëggoon, ak yeneen yu dul yi nga xamante ne ñaari taraf yëpp ñaari boor yëpp dañ doon mën a way mën a bind. noonu tamit moo am ci diggante Qays ak soxna si nga xamante ne moom mooy Layla. Majnun yi na bari lool sax, kadaalika noonu la Layla yi tamit bare. mu dem na sax ba mujjanteel bi daanaka xasida bu ñu gis walla bind ba ñuy wax buy jëm ci wàllu mbëggeel ak bëggante te xamuñu ku ko bind rekk dañ koy askanele Majnunu Layla. moom na Majnun walla Qays mu ngi gane ci àddina ci ginnaaw ba gàddaay bi amee 20 at ak ñeent, mu dëppook ci atu nasraan bi 645 miladiya. mu faatu yi ba gàddaay gi amee juróom-benn fukki at ak juróom-ñett, mu dëppook ci atum nasraan bi 688. mu nekkoon bindkat, nekkoon shaa'ir bu ñu xam lool ci wàllu xasal. waaye xasalam tamit mu ànd seegoon ak kersa ba tax na yeneen bindkat yi arab yi ci yeneen bindkat xasal yi nga xamante ne yenn wax yu tegginewu yu walla yenn wax yi nga xam ne dafa xaw a tilim ci déggin ñu koy boole seeni mbind comme Umrul Qays ak ñu mel noonu, moom daawuñu gis loolu ci ay bindam. moom na mu ngi dëkkoon Najd, fa la nekkoon, fa la dund ci jamonoy Marwan ibnu Hakam ak Abdul Malik ibnu Marwan, nga xam jamono jooju nga xam ne ñoom ñoo nekkoon xalifa jullit ñi. ñu daal di koy dàqantele na Majnun mooy dof ji, ndax lan mbëggeelam gu metti jëm ci ndaw suñu woowee Layla al Amiriya. Layla tamit nekkoon doomu baay ci Qays comme ni ko yenn bindkat yi waxee. moom it mu ngi gane ci àddina ci ba gàddaay bi amee 20 at ak juróom-ñett, mu dëppoo maanaam bu gàddaay bi amee 20 at ak juróom-ñett ci la gane ci àddina, maanaam lu jiitu Qays, maanaam ak ginnaaw Qays ci 4 at, comme Qays moo ko magee 4 at moom nga xamante ne moom mooy Laylaan. moom it mu siiwoon lool ci ndawam ci mën a poète man def shaar, mu siiwoon lool xamoon ko it jamono yi tamit mu nekkoon jigéen joo xam ni nee nañ bokkoon na ci jigéen ñi gën a rafet ci jamonoom, ba pare bokkoon ci askan boo xamante ne askan gu baax la, ndax ñoom ñaar ñi ay doomu bàyyi la, dañuy mujj daje ci maam. moom it na mu aj dundam yépp muy mbébét pour Qays nekk boroom këram, waaye ba mu xamee ni famem bañ nañ koo may Qays, mettitlu na ko te jooy na ko giiru dundam. Qays na boroom xam-xam yi tamit wuute nañu ci turam dëgg,
waaye tur ba dëgg na moom mooy bu tur ba gën a siiw mooy Qaysu ibnu Mulawwax ibnu Muzahim ibnu Adi, moom mooy turam ja gën a siiw. moog Layla na ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, ñoo doon ànd di sàmmandoo, ñoo doon ànd di fo, ñoo doon ànd di waxtaan. ndax bi bañ doon dund ci arab yi foofu ñu nekkoon, ñoom seen aada ñaawaluñu woon ñaari xale yu ndaw di toog di waxtaan wala di fow yi wala di ànd di sàmm. ci noonu la ñu nekk bëggante di ànd ba keroog ñuy màgg. ba ñu màggee na ñu bëggante lool ba bëggante ba tar, ba mujj bi na ku ci nekk sa moroom di bind. bu kiy bindee kay bind tontu ko, bu kiy bindee kiy bind tontu ko. ñu nekk ci loolu ba mu mujj siiw lool ba dëkk bi yépp di ko waxtaanee, ñoom ñaar seen ñaari mbëggeel. loolu na waa kër Layla ba ñu demee ba xam loolu na ci la ñu teree Layla pour muy bañ di fréquenter ka nga xamante ne moom mooy Qays. loolu na ba mu amee tamit famille waa Qays giseeg nañu ak moom, waxtaan ak moom ni ko ñëwal nga toog ci kër gi, nga yem ci jigéen yi fii fi nekk, koo fi bëgg ñu daal lay kay may nga takk ko mu doon sa soxna. Qays daal di bañ nit moom daal Layla rek la bëgg, Layla rek la gis, Layla rek la yëg, te gisul ku mu mën a weccoog Layla. ginnaaw gi jigéenu dëkk ba dajaloo nañu, moroomam yi ñëw ci Qays ni ko ñun ñi ay soxna lañu, dañuy waxtaan ak yow nga xool koo bëgg ci ñun wala koo bëgg ñu jox la ko mu doon sa soxna, ndax jigéen yu rafet a fi nekk, jigéen yu yiw, la nga bëgg ci Layla mën nga koo am ci ñoom. Qays daal ni wallaahi bu ma mënoon soppi sama bët ba duma gis Layla dinaa ko def, sama xolit bu ma ci mënoon dugal keneen ku dul Layla dinaa ko def, waaye manuma ko. ñu ni ko ma ajabaka minha, fa qaala kulli cheyin raaytuhu wa shahadtuhu wa samituhu minha ajabani. ñu ni ko waa lan moo la yéem ci Layla. mu ni leen daal Layla daal lépp lu ma gis ci moom yéem na ma, la ma gis ci musa gis ci moom yéem na ma, la may dégg ci moom it yéem na ma. léeg-léeg sax ma jéem a xool ba xam dinaa daj ci moom loo xam ni dina ñaaw, maanaam loo xamante ne du ma daaneel, waaye mënta am. saa yu ma xoolee rek la ma daaneel rek laay dégg ci moom, loolu laay gis ci moom, loolu laay yëg ci moom. jigéen ñi bàyyi ko. Qays na ba mu demee ba mbir yi gën a tar, mbëggeel bi gën a metti ci moom, mujj lekkatul naanatul, nangootu la waxtaan ak kenn, mu daal di beru, xataa ku ko nuyu sax du la fay. yaayam ba mu gisee lool ci la yaay ji dem ci Layla gis ak moom ni ko boo ñëwul kat sa doom baay bi dina sànku, dina dee, ndax nangootu la lekk, nangootu la naan, nangootu la waxtaan ak kenn, nangootu la sax fay nuyoo. Layla ni ko man kat damay ragal sama mbokk yi ba bëccëg bi duma mën a génn, waaye may ma bu guddee dinaa ñëw waxtaan ak moom. ba guddi ga jotee ci la Layla ñëw di waxtaan ak moom ni ko sa yaay kat jàpp na ni da ngay sànku, ndax nee na nangootoo lekk, nangootoo naan, nangootoo waxtaan ak kenn, te nga ragal ci yàlla la ngay def. daal di way benn bayti moom Layla ni uxbirtu annaka min ajli juninta wa qad faaraqta ahlaka lam taaqilu wa lam tufiqi. waaw ba mu waxee loolu na ni ko nettal nañ ma ni kat tàqale ko nga ak sa xel, tàqale ko nga ak sa waa kër, ba pare yaa ngi daanu kiris ngir man. Qays daal di koy tontu qaalat juninta ala rasi fa qultu laha alxubbu azamu min ma bil majanin. waaw nee na ma kat dof nga, ma ni ko dof kat maanaam mbëggeel kat moo gën a metti, moo gën a rëy ca la nekk ca dof ya, maanaam jàngoro ja nekk ca dof ya ba ñu dof, jàngoro yu mbëggeel moom moo ko gën a metti fopp. daat ni ko law taalamiina ida ma xibti ma saqami wa kayfa tasxaru ayni lam talumi. boo xamoon ni bis boo fi jugee feebar ba may dal ak mettit ba may dal ak sama bët yi ni muy fanaanee xoole du ma nelaw, kon de bu boobaa doo ma yedd ci la may def.
ñu continuer ñoom ñaar di jooy ba fajar. ba fajar jotee mu daal di ñibbi. ba Layla ñibbee ginnaaw gi Qays dajale na maanaam waa këru Layla ba ñu teree Layla ki nga xamante ne moom mooy Qays ngir bañ ko may ndax Qays indi na juróom fukki giléem pour takk Layla ñu bañ mayuñu ko. am keneen ku ñëw ci jour bi ñu profitoo may ko wax yu bari sax ñëw na ci maye bi foofu waaye duñ ci jaar ndax day gudd. bañ ko mayee na teewul na Qays saa yu nekk day daw di ñëw kër ñoom Layla ñu mujj koo tere mu bañ ba ñu kalaame ko buur bu fa nekkoon mu ni leen buur bi daal di daganal deretam nii bu ñëwetee foofu na ngeen ko rey. ba loolu amee na bañ ko waxee Qays ni wallaahi aka neexoon ñu rey ma ndax rey ma deekat moo gën a woyof ci li nga xamante ne moom laa nekk man. buñ ma reyoon daal ma noppalu moo ma gënal lii may toog ñu may bañ jox Layla di ko jox keneen. ginnaaw gi na waa kër Layla ba ñu xamee la dal Qays nanguwu la dellu ginnaaw ñu daal di mujj toxu daal di dem ci beneen dëkk. ba ñu toxoona Qays daal di ñëw ca kër ga fekku fa kenn waaye miir ya la fa fekk muy raay miir yi di fóon miir yi bu fóonee miir bi fóon miir be jël ci suuf si xëpp ci bopp bi diw ci kanam. mujj bi ci la doon way ay baytu amurru ala diyaari Layla uqabbilu dhal jidaara wa dhal jidaara wa ma xubbu diyaara shagafna qalbi walakinna xubbu man sakana diyaara. maa ngi romb këri miir yi di ko raayu bu ma fóonee miir bi jaar ci miir bale fóon ko waaye nag du kër gi laa nopp wala kër gi laa bëgg de déet waaye nag ki dëkkoon ci kër gi Layla bu dëkkoon ci kër gi moom laa sopp ba may fóon di nga xamante ne moom mooy di nettal nañ ni mus na romb mag ñi di julli fekk benn xaj bu dëkkoon kër ñoom Layla di romb mu topp ca ginnaaw xaj ba ngir bëgg ba mu bëgg Layla. mag ñaa ngi julli ci pénc mi mu romb seen kanam xaj bi nu mu rombee seen kanam moom it mu ngi topp ca ginnaaw xaj bi romb ci kanamu mag ñi ba ñu sëlmale woo ko ni ko Qays dangaa dof lu xew xanaa gisoo ñu ñuy julli ngay romb sunu kanam. mu ni leen da ngeen doon julli ñu ni ko waaw. mu ni kon yéen julli waatoo leen bëggoo leen yàlla ñu ni ko mu ni leen man Layla laa bëgg ma gis xajam di topp ci ginnaaw xaj bi ba yéen ne na ngi julli ma romb seen kanam te man gisuma leen comme yéen ne ngeen mën a wax ni yàlla ngeen bëgg yàlla moo dee seen xol yi yàlla ngeen di jullee man may romb seen kanam ngeen may gis. loolu am na ak yeneen xissa yoo xamante ne yu bari la comme dañuy bañ a guddal moo tax ñuy yem fii incha allahu bu yàlla defee féex ak jàmm rek ak jot ci deuxième partie bi incha allahu dinañ ñëwaat ci histoire bi nettali ci yeneen ak yeneen xasaayid yu baree bari yoo xam ni jaar na ci biir histoire diggante Qays ak Layla Qays ibnu Mulawah majnunu Layla. yàlla nañu yàlla defal jàmm defal leen jàmm yàlla defal ñu sutura yàlla defal leen sutura ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.